maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey vidéo bi dama leen a bëgg a expliquer lan mooy extension bu navigateur par exemple da ngeen dégg ñu naan installer na extension nangam wala extension yi bari na quoi léegi dama bëgg a expliquer leen lan mooy extension daal pour ngeen comprendre ko ak nan ngeen ko mën a utiliser gi demee noonu ci navigateur bi. léegi ñu dem ci page présentation bi comme ni ko bindee nii ci français extension avec navigateur programme la boo xam ne nii day yokk ay fonctionnalité ci navigateur bi maanaam da koy yokk man daal bu ma ko bëggee tekk ci wolof maanaam day yokk fonctionnalité yi léegi pour les par exemple da ngeen bëgg a xam extension yi fan la nekk ci navigateur bi bi ñu jël exemple mooy par exemple Google Chrome mais su ngeen comprendre ni ma ko leen ko expliqué nii ci Google Chrome moo yeneen yi benn la quoi léegi fii boo demee ci Google Chrome da ngay dem fii ci fi mu bind paramètre boo cliqué ci 3 points yi nekk fii da ngay cliqué ci 3 points yi nekk fii pour dem fi mu bind paramètre boo cliqué ci paramètre léegi nañ cliqué ci paramètre toog xaar ko voilà day jël temps tuuti pour mu charger. voilà léegi fi ñu bind am na fu ñu bind extension fii nii moom moo nekk nii bi gis ngeen ni ñu bind extension léegi fii soo fi cliquer rek automatiquement daf lay indil page boo xam ne nii pour extension yi la par exemple gis nga ni mu bind la en français découvrir les extensions et thèmes sur le Chrome Web Store bi soo cliquer ci Chrome Web Store bi fii nii. da ngay am possibilité voilà extension la quoi par exemple voilà MetaMask bi extension la moom affaire crypto-monnaie la quoi voilà léegi boo ñëwee fii am na yii yëpp ay extension la mais extension yi comme ni ma ko waxee daf lay permettre yokk maanaam navigateur bi yokk ko ay fonctionnalité loolu rek mooy njëriñam quoi dana am léeg-léeg fonctionnalité yoo xam ne da nga koy soxla ordinateur bi ku mën def boobu léegi day am benn extension boo xam ne moom ngay installé pour navigateur bi mën a def loolu nga xam ne nii moom nga bëgg kii pour gis nga nii office li genre extension la Grammarly bari extension yi bari na parce que dañ koy ay programme la yu ñuy créer rek yu ñuy créer quoi comme ni ma ko waxee rek pour yokk fonctionnalité navigateur bi donc ngeen xamee ko noonu léegi bu ngeen ñëwee fii ci Google nu mu tuuti ci extension da ngeen di cliquer rek fii pour comme ni ñu ko bindee découvrir les extensions et thèmes Chrome Web Store voilà léegi loolu je pense que comprendre ngeen ko léegi bu dee Firefox foofu tamit extension yi mën nga ko am navigateur bu nekk am na extension parce que comme ni ma ko waxee extension yi mooy permettre yenn fonctionnalité yi nga xam ne amul ci navigateur bi extension bi moom moo koy jël en charge loolu je pense que loolu xam naa lay mën ngeen comprendre. léegi nag dama leen di avertir fii par exemple comme ni ma ko bindee fii extension yi est-ce que nekk nañ loo xam ne mënut a ñàkk indispensable daal ci navigateur bi léegi question bi réponse bi ma joxe mooy extension yi bien que am nañu solo mais mën na ñàkk ci navigateur bi ça dépend ci yow li nga soxla par exemple extension yi pour yokk fonctionnalité pour améliorer navigateur bi la loolu xam nañ ko. mais nag da ngeen def très attention parce que nekkul ne extension yëpp ñoo am njariñ nekkul ne extension yëpp tamit ñoo am sécurité mën nga installer extension boo xam ne nii peut-être extension bu malveillant ni ñu ko waxee en français par exemple bu extension la boo xam ne nii mën na la indil ay jafe-jafe ci sa machine moo tax bala nga installer extension war nga xam ban extension ngay utiliser bala nga def say gëstu daal xam ne extension bi est-ce que extension bi fi mu jógee fu wóor la foo xam ne nii. boo ko installé par exemple am na extension yoo xam ne par exemple extension bu jógee ci yenn compagnie yi mel ne Google wala Microsoft wala yenn compagnie yi nga xam ne compagnie yi ñu xam la yooyu extension peut-être mën nañ rafet njort mais du la indil problème mais extension la en tout cas na ngeen def très attention bu ngeen koy utiliser parce que extension mën na la indil ay jafe-jafe ci sa navigateur loolu daal laa ne woon naa ko tëjee waxtaan wi pour. Explication extension je pense que léegi comprendre ngeen lan mooy extension ak lan mooy njëriñam maa ngi leen di jaajëfal ñëpp.